mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi ñu tàmbale ak joŋante yu euro yi jàpp leen bu baax kon Slovénie ak Serbie dañuy mujj tembo 1 but partout. Slovénie sax mu njëkkoon la ca grâce à Krajinovic waaye kii nga xam ne mooy Jovic bi nga xam ne mooy joueur bu AC Milan boobu dugg ci ñaareelu mi-temps ba jàpp leen égaliser à la 90e minute plus 5 et que sax boobee mooy premier but ci benn tournoi international majeur ak pays boobee et que nag bii mooy premier but avec la Serbie depuis 4 novembre 2022. ci même groupe boobee ñu ngi fësal jàppaleen Danemark kat dafay mujj tembo ak Angleterre 1 but partout jàppaleen les Three Lions comme luñ leen di dëppale waaye gaynde yooyee kat duñ màtte ndax kat luñ waneegu nii dalagul xel ak effectif bi ñu am nii yëpp waaye taxul benn yoon voilà nag waneeguñ fi xar kanam bu mucc ayib ko bi may nëw wala boog kii nga ne mooy Cole Palmer amuñu sax ñu dugal leen moom même def na saison bu exceptionnel waaye teewul Southgate da koy teg ci bamba ek ginnaaw gi teem boobee naam am nañ 4 points rek waaye jàppaleen kat supporter yaa ngi del ci kawam naan kii est-ce que kat duñ ko dàq ndax li muy wane nii wala amul technique amul plan de tactique kenn xamul wala nag nu ñuy doxalee ndax amul transition vraiment nag Danemark moo ndaroon jaar ci kaw anglais yi ndax buñ leen dooroon dañuy wax victoire méritée. Jude Bellingham ci match boobee nag vraiment wanewul boppam nag 0 tir comme ni ñu ko fësalee 0 occasion wala boog benn occasion créée 10 duels perdus et que 3 récupérations kon ci match boobee il est passé à côté comme ni ñu ko fësalee. ginnaaw gi Danemark bi vraiment ce sont des guerriers jàppaleen bu baax kii nga xam ne mooy joueur bu Tottenham bi mooy Pierre-Emerick Højbjerg moom mooy homme du match comme ni ñu ko fësalee ci kayitu xibaar yi. waaye image bii nag voilà mooy l'image du jour comme ni nga ko fësalee benn couple anglaise ñoom kat ñu nekk ci diggu supporteru danu waaye mën naa ne football dong moom mën lu nu mel ndax esprit de fair play ñoom lañuy doxee ndax jàpp nañ ne football kat fet la kon ñu ngi fësal ci groupe C bi kon jàpp leen Angleterre mooy leader avec 4 points, Danemark di deuxième 2 points, même nombre de points que Slovénie. Serbie mooy fermer la marche avec 1 point waaye éliminé guñ leen kon lii ngeen mooy 3e journée bi dina décisive waaye nag mën nañu wax Angleterre à 80% nag voilà nag dem nañ ci 8e de finale bi ndax au pire des cas dinañ bokk ci meilleur 3e yi. bu fekkee Espagne solide défensivement offensivement rien à dire ñoom ñooy jaar ci kaw Italie choc boobee jàpp leen benn ci dara wala un but contre son camp et que kenn mooy Nico Williams mu dem match bu rëy loolu ñu tabb ko lii nga mooy man of the match comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi vraiment complètement mérité et que nag cette photo voilà résume kii nga xam ne mooy Lamine Yamal en mode Lionel Messi muy dribblé joueur italien yi nga xam ne bu ñuy sant hymne national dañuy dem ba jeex waaye cette fois ci kat waa Espagne wan nañ leen ñoom ñooy champion titre ci li nga mooy Ligue Nation bi kon joueur yu la Fuente yooyee kat ñu ngi wane ne kat voilà ay favori lañ pour gàddu loolee di raay bi. et que ñu ngi fësal joŋante yooyee dinañ ko wéyale ci ajuma ji ñu mën cee nemmeeku kat que pays benn mooy Slovaquie mooy laale ak Ukraine de l'Union à partir de 13h 16h pays bi nga xam ne kat mooy Pologne Autriche ñoom ñooy joŋante et que ñu jeexale que 19h choc bi ñu bëri moom lañ xaar Pays-Bas ak waa France ñooy joŋante. ñu desandi ci France moom mais addu ci kenn mooy Kylian Mbappé benn actuellement mën naa ne moo occupé actualité yi ndax liñ fësal mooy que moom amal na tàggatu avant match waaye nag ak masque boobee comme ni nga ko fësalee waaye masque bi nga xam ne takk na ko nag jàpp leen bu baax nag du ko mën a doxale ci benn match yu officiel ndax UEFA autorisé ñu benn yoon masque kat mu yem ay couleur yu bëri nga xam ngeen ne moom drapeau France la masque boobee laalee ek nag benn couleur dong lañ ko may soit mu sol noir bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci joueur yu bëri kat moom lay takk ci ay match wala boog balancé à lui de choisir et que li ngeen mooy 11 probable buñ mayul moom sax du ci démarrer ndax kenn mooy Olivier Giroud moom lay gën a pressenti mu doxal ca kaw et que nag ci li ngeen mooy entre-jeu bi du changer Rabiot Griezmann Kanté ci défense bi aussi pas de grand changement kon Kylian Mbappé dongu de moom lañ dara teg ci banc bi pour mën ko sàmm. pays bi nga xam ne mooy Serbie bi nga xam dafa mujjoon tembo comme ni nga fësalee ak Slovénie ñoom nag ñi ngi menacé kat voilà quitté joŋante yooyee ndax jàpp leen yéen ci ay supporter albanais wala boog waa Croatie jàpp leen neen la doon yëkkati ay chansons yi ci wàllum bojjatante ci wàllum xeet comme que voilà ce sont des histoires yi nga xam ne yàgg na lool loolee lañ sulliwaat ba tax naka neexul dara waa Serbie kat ñu ngi sàkku ci buñ suxandikoo ci RMC waa UEFA kat daan pays yooyee yi nga xam ne
doon nañ santé ay wàllum chanson raciste ek nag magnifique yi nga xam ne mooy Victor Osimhen dafa yóbbu Ballon d'Or bi mu gàddu woon na ko daaw boo leen fàttali ko école bi nga xam ne daan na fa jàngee ek nag voilà nag kon moom fàttewul démbam ek il y a un jour de cela Sénégal mu daan Brésil ñeenti bal ci ñaar foofee ca Lisbonne ci benn doublé bu Sadio Mané amaloon ak kookee di Habib Diallo ak un but contre son camp de Marquinhos. Vraiment match boobee wane nañ xar kanam bu mucc ayib ek nag loolee lañ bëgg a gisaat ci noonee nag ci match yi mujjee doxal voilà nag antul ndax jàpp leen Sénégal dafa mujj perdre benn place ci li nga mooy classement FIFA comme ni ñu ko faisee dafa jóge ci 17e bi nekk ci 18e toogu bi ek changé wul Maroc toujours mooy leader en Afrique. ñu wax ci wàllum jënd ak jaay Paris Saint-Germain nag jàpp leen seen course biir mooy Luis Enrique woo na directement nag kii nga xam ne mooy Real Cercle bi am ngi ca Olympique Lyonnais bu ko defee kat mu mën ko convaincre mu ñëw doxal ci clubam boobee comme ni nga ko fasilee ba tax na kat waxtaani kat dinañ ko amal ci bés suñ dugg nii. Olympique de Marseille nag def nañ benn offre ci kër mooy Wilfried Ndidi bi dina libre en juin prochain ek jàpp leen bu baax. ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi nag Everton ñoom aussi bëgg nañ ko de même que Olympique Lyonnais santi aw na moo fësal xibaar boobee ek Marseille bëgg ñoo yam foofee bu ñu soxandikoo ci foot mercato ñoom kat bëgg nañ lool kii nga xam ne muy yoo ci Moussa Diarra moom nag benn défenseur central la voilà malien comme ni nga ko fësale waaye du ñoom dong club yu mën ne ren Nice, Betis Séville, West Brom Albion, Norwich ak benn club allemand aussi ñu ngi ci dossier malien boobee ek jàpp leen bu baax ñi ngi doon fësal nag kii nga xam ne mooy Samuel Gigot dina bawoo nag ca Marseille waaye xibaar boobee dëggul ndax kat nee nañ dañoo ne moom ak club boobee Trabzonspor Sport ca Turquie amal nañ déggoo waaye moom ci bëgg-bëggam nag mooy mu desandi ca Marseille doxalaat Gazeta it dinañu may ñu utali foofee ci Espagne mi ngi fësal ci ay xibaar mu nekk Real de Madrid ñi ngi xalaat seen ab ëllëg pour remplacer kii nga mooy Toni Kroos bi añ na ay godasam jàpp leen bu baax nag ñi ngi xalaat bu baax kii nga mooy Andrea Rabiot bi nga xam ne jàpp leen nag ay année ngi nii nag mi ngi wane kat benn milieu terrain bu xarañ la ci li muy amal ek rawatina ci Europe bi nga xam ne mi ngi confirmé waaye nag juróom-ñeenti fan dong de mooy des kat contrat bi nga xam ne moo ko lëkkale ak Juventus mu jeex takk mu dem doxal ci club bu ko neex. Marca feelu Gazeta it mu nekk Real amal na déggoo ak joueur Lille bi nga xam ne moom mooy Leny Yoro ek nag liñ fësal mooy que voilà li ci des dong de mooy ki nga mooy Nacho man faa kii de bu ko defee Real joxe offre bi nga xam ne kat moom lañ nas bu ko defee lépp mën a yemb ak club bi nga xam ne mooy Lille. Fede Valverde mu nekkat voilà ñu laaj ko na nga gisee ñëw Kylian Mbappé foofee ci Real de Madrid mu ne xalaat na vraiment nag dina doon lu doy waar ndax voilà nag dina leen gën a dooleel ek nag ñu doon équipe bi nga xam ne mooy gën a xarañ ci monde bi. ñu wéy la xibaar yi dese na ci club merengue boobee jaay nañ nag seen ñaari ndaw yi nga xam ne voilà mën naa ne ñoo leen formé ki ci njëkk nag mooy Rafa Mari bi am ne mën naa ne duma ko wax ñu bëri duñ ko xam waaye moom doon loxo ci leen mooy Real Cassia bi mujj gi nag ñu koy abale bu ci mujj mooy Alaves ci noonu nag Napoli de Conte wala boog de Laurentiis am nañ déggoo club merengue boobee ci noonu nag fay nañ lu ma 10 millions de dollars ci kii nga xam ne mooy Rafa Marin. Un autre joueur bi muy uyoo ci Alex G moom aussi dina utali foofee ci AC de Milan bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano ñoom nag les rossoneri mooy club lombard boobee fay nañ 5 millions de dollars pour loolee mën a antu. Radamel Falcao bi nga xam ne doxal na ci club yu mag en Europe ci noonu nag voilà fi mujjee moom mooy Rayo Vallecano kon moom ginnaaw ba fa bawoo benn agent libre kon utili war na ca dëkkam ak club formateur am benn mooy yoo ci Millonarios FC club bi nga xam ne doxal na fa nag il y a de cela 23 ans kon moom delluwaat na ca Colombie. Woodward bi nga xam ne jàpp ñu koy xaar ci joŋante bi nga xam ne dinañ ko amal ci àjjuma bi face au Tricolore kon attaquant néerlandais bi nga xam ne sax lakkoon na jaaxi seen première match bi ñu amaloon contre Pologne kon moom kan mi ngi ci yoonu delluwaat ci championnat néerlandais boobee ginnaaw ba fa baw lu mat juróom benn at ci club ba mu daan doxal muy yoo ci AZ Alkmaar club bi na mooy Ajax nag ñu ci yoonu nag balaa nag dalal ko lépp yemb mu ñëw utiliwaat fa ci noonee nag léegi ñu amal déggoo club bi mooy bëllëy bi nga xam ne sax ñoo ko abaloon foofee ci Hoffenheim bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano nag waxtaan nañ ci xuus bu baax a baax. ñu wéyale xibaar yi wax as lëf foofee ci Angleterre li gën a fës foofee nag ñi ngi fësal kii nga xam ne mooy rak kilifa bi nga xam ne bokk na ci njiit ju club bi mooy Manchester United ginnaaw gi voilà ba mu ko jëndee waaye nag am na fa
part kon moom mu lépp totalement comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi moom nag ci kàddoom mu ne nag dinañ def ay joyante bu ko defee kat Manchester United bi nga xam ne daan nañ ko gis ay jamono ñu gisaat ko kon sur tous les plans ñoom kat dinañ ñaa si pexe def lu mucc ay rawatina ci jënd ak jaay bi nga xam ne mooy soxal mercato d'été bi. Leicester City nag nommé nañ kii nga xam ne mooy Steve Cope bi nga xam ne jàppaleen moo newoon coach bu doon tamit nga xam ne ñu dàq ko fa waaye nag moom léegi mooy remplacer kii nga xam ne mooy Enzo Maresca bi nga xam ne moo leen yéegaloon kon ñu ngi fësal ko kii di Cope xatim na fa contrat buy dem ba 2027. Chelsea aussi bëgg nañ am taxawaay bu am solo ci saison bi nga xam ne moom lañ dugg ci noonee voilà sur tous les plans ñoom aussi bëgg nañ noppi ek nag benn défenseur la bi nga xam ne jeune la 2005 dongu de moom la juddu ma nga ci Argentine di doxal club benn mooy Boca Juniors clause benn mooy tax mu ba fu ñu koy xem ci 25 millions de dollars Chelsea ak seen njiit noppee nañ kaa levé nag moom mi nga xam ne muy uyoo ci Aaron Anselmino kon buñ mayul kat dina utali foofee ci Angleterre ba woo ci Argentine di dëkkam Crystal Palace proposé na benn nouveau contrat bu Michael Olise bi club yu bëri nag ñi ngi ci ginnaawam jàpp leen bu baax nag ñi ngi fësal ne moom kat bés bu fa xaatimee contrat dinañ ko fay salaire bu takku lool. ginnaaw gi ba mu nekk agent libre ki ngeen mooy Memphis Depay club bi mooy AC Milan bëgg nañ ko buñ soxandikoo ci Di Marzio Milan aussi ñi ngi def le tout pour dalal le jeune talent wala bokk talentueux joueur néerlandais bi mooy Zirkzee comme ni nga ko fësalee jàppaleen clause am ñu koy xayma ci 40 millions d'euros bu bawoo foofee nga xam ne mooy Bologne comme ni nga ko fësalee nag bëgg nañ ko fay benn salaire bu 4,5 millions d'euros et contrat bu juróomi at lañ bëgg kat mu xaatim fa waaye toujours nag mi ngi bloqué ndax agent am kat mi ngi laaj lu mat 15 millions d'euros comme salaire bu ko defee kat lépp mën a yemb. bëgguñoo yem foofee dañoo bëgg jënd rakk jënd mag ci noonee moom rakk ma ngay dox ci Leverkusen ak ku xaraña ci li mu amal waaye ci di U19 yi lay doxal mu yoo ci Jordan kon benn attaquant la nag ci noonee aussi dirigeant yu Rossoneri yi aussi ñu ngi ci dossier. ginnaaw gi ba mu bawoo ca Milan moom mi mooy Stefano Pioli club bi mooy Etihad ñoom kat ñu ngi nasipee xool ba xam nuñ koy dalalee comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi ba tax na kat kii nga xam ne mooy président bu Etihad mu nekkat voilà coach bi nga xam ne moo la yore mu yoo ci Marcelo Gallardo moom kat ay ñombe dong bu dee moom la doon def ci wàllum déclaration ci ay kàddu mu ne kii nga xam ne mooy Benzema musu ñoo xalaat naan dañ koy jaay ci noonee moom kat dafa bokk ci li nga xam ne mooy seen ëllëg mooy que saison yi nga xam ne moom la ñuy dugg. et que club bu Mbaye Diagne biir mooy Al Khadsiya jàppaleen ba ñu ngi ci yoon amal déggoo kii yéen mooy Nacho nag nar ka fay koppar yu takkul lool et que bu ko defee mu uteri ci championnat bi nga xam ne star yu bëri ña nga fa mooy que Saudi Pro League bi et que club boobee ma rappelé leen bëgg nañ lool kenn mooy Sadio Mané ndax club bu am ay koppar lañ kon am nañ sañ-sañ jënd joueur bu leen neex jàpp leen bu baax ñu àddu suñu gaynde yi mën naa ne indi woon naa ci seen bi njëkk a yàgg suivre moom mi nga xam ne mooy Alioune Ndoye bi nga xam ne balaa TFC la ba utali foofee ci Lettonie club bi mooy Valmiera depuis atum 2020 waaye actuellement ci ndorteelu saison bi nag ak clubam boobee moom day lakke jàpp leen bu baax ginnaaw bi moom amalee quadruplé ñeent bi ci match bi ñu génnoon cette fois-ci c'est en championnat nag dafa amal doublé comme ni nga ko fasalee première bi sax moo attiré suñu attention à la Maguire comme ni ngeen gisee ci image bi. kon ci 14 match yam doxal na ko waaye nag 8 en tant que titulaire amagoon na li nga xam ne mooy 7 bi kon vraiment rien à dire pour le jeune attaquant sénégalais. championnat boobee li tax mu attiré suñu attention mooy que bëri nay joueurs sénégalais mën nañ ci nemmeeku bu baax nag ancien joueur bu AS Pikine mbir mooy Mohamed Lamine Correa am na 7 buts et Alioune Ndoye ak yenn ci coéquipier am lu ci mën a Djibril Gueye moom am na 4 buts ak le joueur talentueux bi nga xam ne mooy Meissa Diop bi nga xam ne ku ñu war a bàyyi xel la moom aussi jot na dugal 4 buts moom kat benn milieu de terrain la. actuellement ñoom ñooy deuxième seen championnat ginnaaw bañ doxalee 19 journées et que nag moom mi nga xam ne mooy Alioune Ndoye jàpp leen bu baax ñu gën ko xam ci Lampard kon buñ soxnikoo ci Wii Sport yéen ci ay club français kat ñu ngi yëngu bu ko defee kat ñu mën ko dalal et que du moom dong ak kii nga xam ne mooy Djibril Gueye bi nga xam ne vraiment nag année yi nga xam ne doxal nag ak club boobee di Valmiera aussi constance dafa wane ndax moom mi ngi wéy di lakk caaxi kon ñu ñaan leen bu baax a baax. Everton fait le forcing pour espérer recruter kii nga xam ne moom mooy Iliman Ndiaye jàppaleen ñoom nag pare nañ teg lu mat 17 millions d'euros ci l'international sénégalais boobee bi am depuis des années ñu ko doon topp waaye taxul nag saison bi am ne voilà c'est un peu mitigé en demi-teinte ca Marseille waaye taxul benn yoon club bu Gana Gueye boobee bëgg nañ ko bu ñu soxandikoo ci la Provence ñu bëri nag jàpp nañu voilà nag loolee ça sera une bonne nouvelle ndax voilà Marseille ak pression bi nga xam ne moom la fay dund nag mën naa ne kat loolee moom moo gën a nëbb talent am ndax Marseille ñoom dañoo soxla résultat
coûte que coûte amuñu patience et que nag nouvel entraîneur bi ngeen mooy Hansi Flick dafa bëgg lool kii mooy Assane Diao bu ko defee mu mën a ñëw doole seen équipe kon xibaar boobee des na ko toppandi kaa ñeemale fa fekk xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.